ولا تكن من الغافلين. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بقي جنا بني سنتي يالا جلسي يننتي بي صلى الله عليه وسلم نيولاني نيو يين نيب نيو الاسلام دي واخ فو واي مانا نيك ريك دي باي خيل تيلي بي دي ادزي واي دي باي خيل تامي سونو جتاي وقتان وي دي الهدى ñu ngi leni boole nuyo bi nga xamni mom lañu yalla sante ñukoy nuyu wante suñu biir muy ñaanal jamm di len wax yeen ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di santat yalla bu baax nak mom mi ñu may ñu togaat fi tay togaat fi fasiyene ko def nañ ko daan defé rek moy fatali konté lu jëm ci suñu mbiru diiné ndax liñ fi wax du lu bes yag nañ ko deg mën na am sax deg nañ ko ci nit ñoo xamne ñoñu gëna fasaha ñoñu gëna leer ay wax waye ñu fatalenté rek ndax comme yalla daf ñoo sante ñu fatalenté ne fa zakir in nafa'ati zikra motax ñu fatalenté di len sante bu baax nak yeen mbokk julit yi nga xamne yeñ ñi bayyi xel di ñu setan ci fu nek rek ci aduna bi ñu ngi leen ci sante bu baax di leen ñaanal yalla yalla ne yalla defal ñu jamm ñun ñep yalla ne yalla defal ñu sutura sutura aduna sutura alakhirah yalla ne yalla sammal ñu suñu njaboot yalla ne yalla def ñu deug julit deug gëm yalla yalla nañ ko yalla defal deug soppe sallallahu alaihi wasallam yalla nañ ko yalla defal ndax lo rek mo am solo ma sha Allah yalla nañ ko yalla boy defal ñun ñep di ñaanal way tawadi kep ko xamne am nga loy tawat mo xam tawatu xel la mo xam tawatu xol la lu mu mëna doon rek xamal ne ñu ngi lay ñaanal yalla yalla ne yalla safara la yalla ne yalla sam la bu baakha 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 ba alhamdullilah mbokk yi ñu ñëwaat rek ci waxtaan bi niñ ko doon defé ci suñu waxtaan yi passé bi passé ñi ngi woon ci di wax ni rek manam way jente dencante yi naka lañu mëna nekké way dencante yi naka lañu mëna nekké nekkin bu rafet wala nuñ ko l'islam jangalé bi passé ñi ngi won ci waxtane haq yi nga xamné borom kër ak soxna ku nekk amel nga ko sa morom bi passé lo lañ nekkon al huquq al mushtarika ak yi nga xamne ñom ñaar ñep ñoko bokku ku nekk war nga ko defal sa morom ci lañu nekkon waxtu wi manam suñu waxtaan wi passé yaakaana indi won nañ ci ay leral waaw lu jëm seen digënté kenn ku nekk rafetal biñ ci wara rafetal loolu indi won nañ ko ci suñu waxtaan wi passé
tay nak mbok yi ñu ñew di waxtane ak yi nga xamne mom la ku jigen ki amel ku gor ki bu nek dinañ ci ñew bu ñu ñewé ci lool bu ëllëgé ñu ñew ci ak yi nga xamne mom la ku gor ki amel ku jigen ki waye tay ñu jital ak yi nga xamne mo war soxna ci borom kërëm ak yi nga xamne mo war soxna ci borom kërëm mbokk yi tay lool lañuy waxtane ah xana di ñaan yalla rek yalla defal ñu fasaha ba liñu bëgg génné ci loolu ñu génné ci lu bare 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 te ñaan tam suñu mbokk soxna yu ñu déglé ñu xel bañ ñoo déglo xol ndax liñuy wax lepp dañ koy wax rek ngir defar dañ koy wax rek ngir lepp bax waye ñewuñu pour wax lu nakari kenn ñewuñu pour xass kenn ñewuñu pour am dara lo xam dañ koy wax pour muy nuxnuxi ci xolu nit wala muy nakaral xolu nit waye dañu bëgg rek buñu waxé li ci soxna yi nuñu wara taxawé ci sen côté borom kër ñom tam ñu xamné li la l'islam wax li la yalla santane ndax lepp liñ fi wax ñing ko jël ci téré yi nga xamné téré l'islam la té wax ay ay alquran la ay hadith yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon ñu déglo ko xel ta bañ ko déglo xol ak yi nga xamné soxna yi am nañ ko ci seen manam war ko defal seen borom kër warna jigen ju nek mu wara taxawal li ci borom kërëm wala bok mu war ko jëf mu jëm ci borom kërëm soxna yi lan mo len war ci lolu bi ci ñëk moy wujubu ta'a wujubu ta'a moy top sa borom kër ci ay ndigalam lolu dafa war jigen ju nek nga am borom kër li la ñëk war ci mom moy ngay déglu ay ndigalam top ko ci ay ndigalam bayyi ay terem lolou l'islam moñu ko sante lan motax mu sante ñu lolou ndax yalla subhanahu wa ta'ala dafa jël kliftef denk ko gor ñi waaw jël kliftef denk ko gor ñi waxon na ko ci waxtaan wi passé yalla non la doxale jël kliftef denk ko gor legi nak comme mom moy kilifa gi ah ci ay waam lañ wara dox waaw bu diglé ñu top ndigalam bu téré ñu bayyi ay térem ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo wax ci ay alquran mune ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala lahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim xamna yalla subhanahu wa ta'ala waxon na kérok ne daf ne kenn ku nek am nga ak ci sa morom waye wali rijali alayhi na daraja dafa jël daraja daraje kiliftef jox ko gor ndax lan xeyna amna lumu may gor ci katte nak ci taxawé lo xamné may ko jigen motax mu ne kon gor gi na taxawé jigen ji moy na nek kilifam lol nak mbok soxna yi dañ ko wara nangu nangur bu rafet ndax mu nek jaamu yalla ci ñun ndax mu nek jaamu yalla ci ñun ndax yalla mu ñu bind mo ñu gëna xam mo gëna xam goor li mu mën mo gëna xam jigen li mu mën kon bu jëlé goor ne mom mo nek ci kanam mom moy kilifa nako jigen top nako top ci ay ndigalam na bayyi ay terem kon lolu dafa gën ndax mom mo ñu gëna xam lolu motax mu dogalé ko non ñu nang ko nak da fay nek jaamu yalla nang ko da fay nek jaamu yalla ndax boko nango yalla fay la waye bis boko bañé di xawa diirante mbag ak ki nga xamné moy sa kilifa ak di woné né kiliftef amatul fenn nangam nangam ah suko défé nak da ngay daldi ñak lu bari da ngay daldi ñak lu bari te mbokki soxna yi mbokki julidi kilifa mënta ñak kilifa mënta ñak ku jitu nit ñi top ci ginaaw mënta ñak même bu fekkon ay jigéeni kessé lañ sax il faut am kilifa ku jitu ñi top ci ginaaw budé ay goori kessé yit
am il faut am ko jitu ñi ci sopp ci ginaaw kon kilifa sax mom mënu mënu ñak il faut mu am ci aduna bi mi ngi nonu ah top ko ci ay ndigalam baye ay terem dafa nek lo xamne farata la boko defé am tiyaba waye boko baye waxuma am bakkar waye ci ay fitna ngay dund ndax moy rek li olof di wax ku amul kilifa jinne di sa kilifa wala shaytan di sa kilifa ta bo nangul sa borom keur bi nga xamne mo lay yilif nangu wolo nangu wuloko deggo ay ndigalam baye wo ay terem amna keneen ko deggal ta ko nga deggal do ci am benn tiyaba waaw da ngay gis parene say nit baye kilifam bu kilifam waxe du ko faale dem deggal keneen xeyna xaritam xeyna leneen wala lu keneen ku meuna doon koko lay deggal parce que waxna legui ne kilifa mën ta ñak même soko nangul fitam dang koy nangul fenen fo xamne fofa du place am bu ko defé nak nga nang ko fi nga xamne fi la ko yalla waxé am tiyaba ju reey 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 mbokk julidi ma sha Allah ta soxna yi tay waxtaan bi xamna ne suñu waxtaan la ñun soxna yi ñun ñep ma sha Allah waye ni mako defé ci soxna itam bu ëllëgé non la koy defé ci kilifa yi goor ñi ñom tamit ñu xam seen ak yi dox ci digënté ak seen ay soxna waye tay ji ak yi nga xamne mo dox ci digënté soxna ak borom kërëm ci yoy lañuy waxtane tay ñu xam ni mbokki soxna yi jigen ji ak no mëna toll mo xam place bo mëna am ci aduna bi ak lo mëna kawé kay fuñ la mëna tek bo ñëwé yëgal ni sa borom kër moy sa kilifa bu yobo nga yilif ko sax ci place liggey kay ba waw nekkal directeuram nekkal chefam nekkal lu mu meuna doon waye na la woor ni ci sa borom keur moy sa kilifa ak donte dang ko jiti ci liggey bet dang ko epple ay diplome donte dang ko epp ak njang ya ko gëna kawale place ya ko gëna lu ne ya ko gëna am waye na la woor ni moy sa kilifa rek moy sa kilifa rek ak lo meuna am ci ay diplome nak waaw ben benen bi moy soxna ci lu mu nek nek jaamu katu yalla nay julli junni rakka mo xam nay wor bes bu nek nay joxe azaka nay saraxe na bax ci ay mbokam na def jaamu yalla bu mu yaakaane mo gën ci jaamu yalla waye bu degul ndigalu jëkëram lool du dara kon lool ak jara baye xel mbok soxna yi defal jaamu yalla bu la neex waye bu fekke yow da nga fetterlu sa kanamu borom keur amul luko neex ci yow deggo ay ndigalam bayiwo ay terem nga genn ci mbedd mi nak bax ci nit ñi lol lol da fay am bo nekké sa keur lank bo genné ci mbedd mi nak wa mbedd mi yépp yaakar ni ya gën ci aduna bi di ñé sa borom keur nak naan ki jabaram ji aka bax nangam nang fekk ci biir keur ga nangulo sa borom keur lol amul ben jariñ bok soxna yi ta lol sax bakkar la baka lol moy samba alar wa mbedd mi ne est ce ci bir keur gi sa borom keur di de mbok julli di lol ñu bayyi ci xel bu baax nangu gi ci bir keur gi lay nek sa borom keur ba pare mom na geureum mom na apprécier baxal ci mom bu ko defé nak bax bu moy genn ba ci mbedd mi way jigen jo xamne wa mbedd mi rek ñoy tag waaw bu duggé biir kërëm wala ku koy tag ci kanamu jëkërëm jëkërëm day ub gemi ñam lool ya nañ ci yalla mussel ñun ñep kon top sa ndigalu borom kër farata la waxna ko légui dafa war ta def ko jaamu yalla la yëgal ni oy bo top sa ndigalu borom kër yaangi jaamu yalla yaangi am tam ngeureumal yalla yaangi jaamu yalla yaangi am ngeureumal yalla yalla mi ngi lay bindal tiyaba mi ngi lay fay kon da fay melni kon am nga ñaari tiyaba ndax am nga contenté borom subhanahu wa ta'ala ndax lim la digal yaang ko def am nga contenté sa borom keur ndax yaangi nek ci ay ndigalam yaangi nek ci ay waawam kon yalla ñu yalla dimbalé ñun ñep ba ñu teunku ci nek ci suñu ndigali borom keur waye fofu tam ma taxaw ci tuti mbokk julli di ci ndigalu borom keur ndax buñu japp mukk ne
top sa ndigalu borom keur bu ko yalla di wax moy top ko ci lu nakari yalla dedet liñuy wax lepp ci top sa ndigalu borom keur tiyaba la na fek liñ kay topé bu mu nek ben bakar bu mu nek ben bakar na nek lo xamné lu bax la na nek lo xamné yalla moko diglé na nek lo xamné boko défé am ci tiyaba waye bu féké sa borom keur lim lay digël musiba la ci yow wala bok lim lay digël boko défé bakar la koku nak waro ko ci top ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq kenn du top nak nit ba moy yalla dedet kon mbokki soxna ñu moytu bu baax wax bi nga xamne jigen yang koy wax nan lu neex sa borom keur rek dagan na dedet parien say borom keur bi bëgg lo xamne daganul bës bu nekk ma joxe ci exemple mané borom keur bu fekke da nga ñew mu xéssal lola nela diwul xéssalal mom moko bëgg borom keur ci bopam moko bëggal bopam mom bu mu tax nga xéssal mukk ndax xéssal bakkar la boko défé da ngay am bakkar mi ngi nonu kon ñu moytu ne lu sa borom keur bëgg rek dagan na dedet amna borom keur yo xam lañuy bëgg daganul lu dagan nga xey topé way lu daganul boko ca topé rek am bakkar dumay bu ñewé do ca muccu mi ngi nonu kon ñu xamni dal top ndigal ci soxna mu top borom kërëm ci ay ndigalam baye ay térem fi ak ma nga deppo la yalla bëgg wala ma nga deppo la yalla téré koku jaamu yalla ci mom suko défé da fay am tiyaba mbokk soxna ñu baye ci xel bu baax am kilifa dafa baax dé am kilifa aka baax ni day am kilifa waaw ci na jigen il faut nga am wéru way il faut nga am kilifa waaw yalla ñu yalla dimbali benen bi mbokk yi wala bok ci kilifa ba legi waxna ni ibadatun jaamu yalla la waye tam da ngay am saada da ngay am texé wala da ngay am mbekté bo amé kilifa tek lepp ci yoon mi non tayit yalla mi ngi la ci dig dug aljana waaw yalla mi ngi lay dig ci am kilifa gogou dug aljana ndax am kilifa boko defé rek sa borom keur gëreem la sa borom keur bis bu xamé né yow mi ka top nga ay ndigalam bay nga ay térem limu bëgg yaangi ci koku daf lay gëreem tay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam néna bép jigen bo xamné borom kërëm gëreem nako da fay dugg aljana bép borom kër bép soxna bo xamné genn na aduna ta bi mi genn aduna fekk na amna ngeureumal borom kërëm koku da fay dugg aljana kon ngeureumal borom kër dafa bokku ci li duggal jigen aljana du lol rek dé waye daf ci bok waye nañu jital nak jaamu yalla gi ba paré waxna légui fi fekk daf la digal lo xamné bakkar la boko ci topé da ngay am bakkar waye topal la neex yalla ba paré doga nak indi la neex borom kër ga paré sa itam jigen da fay joom ci yu bari dama koy gis manam par exemple jigen ji xamul nu ñuy julé xamul nu ñuy woré xamul farata ya xamul sunna ya xamul la ka war ci diine je lu beure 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 xamu ci dal xana mom day top nit ñi rek bu nit ñi defé mu def buñu bayé mu bayé waye lu jëm ci borom kërëm lu jëm ci nim koy bégalé lepp mom da koy xam da koy mokal ba ma sha Allah da koy mokal bu baax sax dara du manké waye jaamu yalla mom du ci jëm dara xamu ci dara lolou soxna yi waxuñu ko di bokk soxna yi lolou waxuñu ko de dedet waw lu jëm ci jaamu yalla mom xamoo ci dara jëmo ci dara jëmo ko jang li jënti woko xama dara waye lu jëm ci borom kër ga mom dang koy mokal ba tariko mom tek fele ta nak leneen lo deg ñu ne li baxna nga jël ko do bayyi dara amna ñoo xam buñu xey lo rek lañu lijeenti lu bëggal borom kër yi rek dara du manki
fuñu dégg lénen jël lu jëm ci borom kër yi way lu jëm seen digënté ak yalla mom dara mbokk soxna yi yalla mo jitu nañ jëm xam suñu diiné ba paré xam nu ñuy jullé xam la ci aju xam jaamu yalla yi di dégglu waxtaani diiné yi di ca jang di xam nu ñuy doxalé wayé lu bëggal borom kër gi rek ah borom kër bi war na xam na day bëggal ko baxna wayé momit war na fexé ba soxna ci koy bëggal mu wax ko nak neko jaamu yalla ci la bok jaamu yalla ci la bok mi ngi nonu kon bobu ben point la bu am solo bo xamné danaka sax lepp nonu nek waxtanu tay bi muy point top bi nga xamné mom la soxna wara top borom kërëm déglu ay ndigalam bayyi ay télém mu nek ndigal bo xamné mi ngi jige ci subhanahu wa ta'ala mu digal ko soxna yeb nañ ñi top digali borom kër yi bayyi sen ter bayyi téré yi ndax loolu ci lañuy amé sen ngeerëm te bëpp jigeen bo xamné am nga ngeerëmal borom kër yalla mu né aljana la lay fayé kon loolu reyna loolu lu tuti ndax ñun ñep aljana lañ bëgg ñun ñep yalla gëreem ñu lañu bëgg kon yalla bu né sama ngeerëm fi la koy jaarale ah lol jarna sakku nak jarta fowé jarta tiaxan rawati na xalé yi nga xamni légui dañu dugg ci négu sey xalé yi ndaw yi nga xam dañu ñoro dox sen borom kër yi ay morom xalé yi ndaw yi nga xam ñoy dogu dugg ci négu sey li sax xeyna buñ koy wax mag ñi ñom xeyra ñanga ca ndax yar nañ leen ci lolu waye xalé yu ndaw yi génération bu mujju bi nga xam ni ñom dañu jël rek borom kër def ko morom def ko morom rek waw jeemuñu sax sakku barké wala ñu sakku ngeerëm ñom dal sen morom la parce que loolu lañuy gis moy dox ci aduna bi légui ah lool nak du nonu dé du nonu mën nga né kaf mën nga né ré way nak bu joxé kilifa joté nga jox kilifa né ko nak yaay sama kilifa nak lo décidé ma top sa ginaaw waw mën nga né waxtaan mën nga né diiso mën nga né def lépp luy rafetal sey bi waye bis bu kiliftef taxawé nak joxal borom kër bi baat bi nak bo mo seuk ndaysan jox ko baat bi waw liñ nane gor ci kërëm lool la fa am jox ko baat bu ko xëccok mom jox ko kiliftef bu ko xëccok mom ndaysan musulama dégg ben waxtaan kat ci ben ci télé yi mu wax ju rélu ci baat bobu ma tuddu légui la sama xel dem ci waxtaan kat bobu mu né bo defare sa ginar yow jigen jënd sa ginar defar ko bamu bax tok ko bamu normal neena jëlal baat ba jox sa borom kër jëlal baat ba jox borom kër bi neena dënd ba ak pojé ak yoyu nga jox xalé yi man ko borom kër gi kon tay mu dédi bu féké baat rek la na dundé baatu gi yar nga xamné amul dara bu féké mom rek la na dundé tay mu dédi yow kay nañ ko jox baat joxul ko ci lenen waye jox ko baatu kesse jël deun baak poj ba jox xalé yi bu yagge borom kër nak ne jox len ma ci lenen li rawati na bu santé ngiran wala mu santé ay cissé québec ñom seen yoy hein kon xamna lim bëggoon firi fofu moy baat nañ ko jox borom kër mom lañuy jox baat waaw mok soxna yu ñu bayyi ci xel bu baaxa baaxa baax xamne li wax yalla la wax yalla subhanahu wa ta'ala ñu bayyi ci xel bu baaxa baax ndax legi kiliftef da fay waja jeex ci aduna bi waaw nit ñi fonkatu ñu kiliftef te kiliftef rek moy doxal aduna bi il faut am ku jitu am ñu nango top ci ginaaw ndaysan li sama ñaari invité yi ma invité won fan yele ñu leen nuyu bu baax di tafsir abdourahmane gay ak sherif aydara ñu invité len fi ñu ne sherif moko waxon sax mu ne li yaq aduna bi legi moy ñepp dañu bëgg nek kilo moy ñepp dañu bëgg tolo daraja lool moy yaq aduna bi legi te nak il faut mu am kilo am liber am genwa liber nit ñi il faut ñu ëppante yalla mo bindé non daraja yi pourtant ñun dañ koy leb bëss bu nek ci suñuy wax dé ñu ne yalla mo bind waye yamalé wul baram yi sax tolo wuñu hein kon il faut mu am ko xamne moy nek kilo
liber ñew gën wa liber ñew yeneen ni ñew nak top ci ginnam lool moy doxal aduna waye bu fekke ñepp dañu bëgg tollo mbag ñepp bëgg tollo mbag jigen legi nangotul borom kërëm yilif ko aduna bi day tukki di ndax kilif teef mën ta ñak waaw kon il faut ñu nangu lool nga xamne dogalu yalla la te dogalu yalla moy jël kilif teef jox koy loxoy jox ko tek ko ci loxay manam goor ñi ñu wara taxawé jigen ñi jig ñu nek seen ay wéru way mi ngi nonu ndax yalla mom moñ ko wax ci alquran benen bi nga xamne mo ci top ci ak yi nga xamne soxna ci amel nako borom kërëm moy bul duggal ci kër gi bul duggal ci biir kër gi ko xamne neexul sa borom kër bul duggal ci biir kër gi sa kër borom kër bu ci duggal ko xamne neexuko waaw par yeen say nga gis soxna am xaritam ben jigen am xaritam bo xam ñu don and bi nekké xarit ba légui borom kër bi xol ko ne ko sa xarit bi de jikom doyuma sa xarit bi nangam nang bu fi ñewati nga gis soxna ci dana am fit bu day neka ki bama koy xam xawma la yow au lieu que mu naxante ak borom kërëm ne ko waaw nangam nangam nako jémali jënt naxante ak mom naxante ak xarit bi xeyna wañi tanki nangam nangam wala bok mu def li nga xamne mom la ko borom kër bi sante waye daf nan borom kër gi ki la ñëk xam ci yow mën na dem sax ba egg ak mom ne ko bayiko yow momo gënal bayil bayiko mom ndax ki sama xarit la nangam nangam te xeyna borom kër gi gis na ci mom jikko yo xamne woor na ko di xeyna ki bu ande ak jabaram bu yagge mën nako soppi mo xam goor la mo xam jigen la preen say mu nek goor borom kër na ne goor gi kat buguma ko gis mu dugg sama biir kër bu mu dugg sa biir kër wax ko deug gi sama borom kër nangam nangam ndax moy sama kilifa comme bëggatul nga ñëw fi bu fi ñëw wala bok gatt la sa tank wañi sa tank wax ak mom wala nga wax ak mom wax ju rafet ndax mën nga wax ak mom wax ju rafet bo xamne du ñaaw té mom dina comprendre waye borom kër dal comme ne bu mu dugg sama kër bu fa dugg ndax xeyna mom mo xam li tax mu ne ki bu mu dugg sama kër mi non kon lol tam soxna ñu baye ci xel bu baax bobu tam point la bo xamne dañ koy gis toujours muy am lu muy yaq lu bari muy am lu muy yaq lu bari ndeysaan benen point bi ci top moy bul genn mukk sa kër borom kër di am soxla boy doxé wala di dem fu mu mëna doon ta genné wo ci sa ndigalu borom kër jigen ji bala mo genn biir kër gi di dem fenn na ci am ndigalal borom kërëm ba paré waaw taggo lool moy taggo taggo nak mbokk yi bokku tak yeglé waaw sama classe gi tay dañu yaakar né da ngay solo ba jek mel na nga wara mel genn wala bok nga taxaw sa watu borom kër ne ko ma ngi dem fi te ñew ma ngi dem sama kër yaay te ñew ma ngi sédd sama xarit te ñew ma ngi def nangam te ñew ta fekk bang koy wax boba solo nga ba jek sol say dal taxaw yow kay kon tago wo da ngay yeglé tago kay bala nga sol say yéré wala bok du ci bis bi sax ca demb sa tago deug deug waw nga ne ko ah suba ak jamm de dama bëggon dem nang fenn wala nangam nangam bu ko defé mu la insha allah mën nga dem suba ak jamm lol moy tago wala bëgg nga xey tago ta wara genn ngon wala bëgg lol yëpp amul sax bala ngay sol sa yéré bala ngay jël ben décision bu nekké sa xel rek tagol buñ la bayé nak do nga dem solo ji do nga préparer boy genn nga do nga genn waye ñew taxaw rek ne ma ngi dem fenn lol du taggo amna sax ño xam lol dañ ci fekk nak far xam nga amna ño xamne non lañuy def solo ba jek ñu taxaw ni ma ngi dem amna ño xam dañuy solo ba jek genn dem seen yoon wala bok ñu xaar bu seen jëkkeer dem ñu genn ñom seen bop dem doxi seen soxla bala mo ñewaat
mbokki lool yépp nek lo xamné luñu wara moytu la luñu l'islam téré la ndax néna soxna borom mo génn ci kërëm na taggu borom kërëm ba mu bayiko ba paré muy doga génn ndessane bu génné rek fekk nekul ci ndigal borom kërëm nako woor ni mi ngi am bakkar ta amna ñu né wala bok waxuma am bakkar waye malaka yi ñu koy reub ba kélok muy del ci waat ndax dafa génn te génnul ci ndigal borom kërëm kon lool jarna baye xel bu baax mbokk yi génn ci ndigal borom kër amna xeyna nak génn yo xamné xeyna mënul ñak te amo ci ndigal par exemple comme ñun fi yaangi wara xey suba wara taal agn bala sa borom kër ñew xeyna amna lu manké ci kër gi lo xamné war nga taajal agn sa borom kër bala mo ñew lolu mu nga genn dem jëndiko amul problème way na nga yam ca jëndiko rek ñewaat xalé yi fébar nañ wala nga yobul ci pédiatre bi war nga dem jëndi ben ordonnance yu mel nonu yoy mom même bu fekke sa borom keur nekku fi dafa genn meun nga dem jëndiko te ñew amul ben problème waaw waye dal genn dox yeneen soxla yo xamne mom sa borom keur mi ngi ci keur gi ta taggu woko lol bakkar bu reey la ta waxna legui lan moy taggo ak lan moy jeegle waaw taggo da ngay taggo pare doga nak sol seyere doga meuna genn waye do tax solo ba jek taxaw ne ma ngi dem su boba da nga yeegle waye taggo wo mi ngi non kon lolou ñu baye ci xel bu baax bobu ci la bok benen bi ñu xamni warna ci soxna digënté mak borom kër mu rafet na muy seyé rafet na mu nekké ak mom ndaysan dundu ci dundin bu rafet rafet sa jikko nekk ak mom nekkin bu rafet lo mën ci lu baax lo mën ci taranga lo mën ci bëggal ko nga def ko te yalla rek tax nak waaw mbokk yi problème bi yep liko indi moy def ta yalla taxul waaw def ta yalla taxul boko defé da ngay dem bamuy yag yow nga da ngay mujju sax manam la nga don def do ci am dara loy def rek ci lu bax def ko ta yalla tax xam def ta yalla tax moy tax do sonn do tay def ta yalla tax mo tax do sentu ngeureum do sentu ngeureum waaw buñ la gëreume nak baxna da fay gëna rafetal dina lol dina ñew inshallah bu may ñew ci gaay yu bax yi ñom tamit bu may ñew ci ñom dina ñew ci lolu kon soxna lepp lu mu defal borom përeum rek nako def ta yalla tax waaw waxna problème bi yépp xeyna luko indi wala bok liko gëna gravel moy di def ta yalla taxul xeyna yaangi def ngir mom bis bu ko gisul wala bis bu la gëreumul da ngay dem ba yag da nga nan yassar ndax da nga nan ki jaruko limu koy defal gisuko nangam waye li ngay def defal te yalla rek tax lepp loko defal ci lu bax lepp loko defal ci teranga lepp loko jappale sa borom keur na fek nga def ko te yalla tax ndax yalla mo lay fay même bu la gëreumul mom même bu ko gisul jegal ni amna ko koy gis ta mom def joka lebal mu fay la ba wis la yalla ndaysan boko lebalé ben mu fay la fuk wala sax dem ba diko ful ba nim ko nexé te yalla néna kep koy rafetal dina la fay la yudiu ajra al muhsinin lepp lo lebal ci lu bax mu fay la te bulay fay gëna rafet la lay fay kon lepp loy def ko ta yalla tax bul def mukk ngir ngistal bul def mukk ngir suma ko deful ke def ko bu fekke lu dem ci wujju yi la waw bul def mukk ngir suma ko deful ki def ko sama morom def ko dedet defal ngir yalla rek waye bari na tay ko xamni mi ngi def deful ngir yalla waye da fay def ngir ñu gëreem ko da fay def ngir nit ñi gis ko da fay def ngir suma deful li tay ki bu amé benen soxna mën na ko defal nangam
bo xalaté fofu rek day metti waye li gëna yombal mbir bi moy yow mi def defal ta yalla rek tax te gëm ni yalla dana la fay ndax lu bax ngay def te yalla ku def lu bax mu fay la ku def safanen mu fay la kon nek bu rafet dafa war ci soxna mu xol namu gëna rafeté namu gëna baxé mu nek ko ak borom kërëm nekkin bu rafet ndaysan sakku ngeureumam fumu dox rek fumu nek rek di sakku ngeureumal borom kërëm rek ndaysan lool da fay nek lo xamne lu am solo la ma sha Allah xam nga suñu mag ñu bax ñi wala bok bala ñuy ñew ci loolu ñu ñëkke ci taxaway bu rafet bi nga xamne soxna yu bax yi ngi ko taxawé sen wotu borom kër xolal sayyidatuna khadija radiyallahu anha aw sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaysan xolal sayyidatuna khadija nga xamné mom liggéey bu reuy bi mu liggéey taxna ken datu ko fatte bi ila yawmiddin kontan lo gum kontan lo sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam taxna momit fumu tollu min ka dan tudd duko fatte muk ndax def ju rafet ak lu rafet li nga xamne sayyidatuna khadija lebal nako sallallahu alaihi wasallam xolal nim ko taxawo sayyidina khadija nim taxawo borom kërëm taxaw ko taxawon bu rafet ëpp alal ci wa makka wala bok na ci ñu fa ëpp alal ci bi mi xamanté ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye gisatul alal ji ndaysan lepp rek mu nar ko def ci jappalé borom kërëm bobu sallallahu alayhi wasallam dalal ko defal ko ba nga xamné ci la juggé ci xuntu ma ñew tiit waxal ko ay bax baxam taggu ko ndaysan teral borom kërëm jigen da fay teral borom kërëm daf koy sagal ndaysan sagal ko ba nga xamne kenn du yab sa borom kër ya koy ndëk fonk nak yow soxna si yaay ndëk fonk sa borom kër tek ko ci kaw ba nga xamne keneen ku ñew rek day xamne ah ki fonk na borom kërëm de ki sagal na borom kërëm bu ko defé ñepp respecté ko wa yow soxna bo yabé sa borom kër ko jug yab ko di yab sa borom kër nga xam lu neex nga koy wax ah fo tok khas ko waaw amna de mbokk soxna yi ma ngi djeggalu ci cadre yi way limay wax yeb dafa nek lo xamne lu am la ta li tax ñu wax ko moy pour rek ñu gëna défar waat rek waaw dang koy sagal du fo nek khas ko fo nek genné ay secretem fo nek genné ay manké parce que manké mënul ñak ci doom adam sa borom kër amna ay manké amna yo xamne dafa manké ci mom mais yow mi borom ke yow mi soxnam ya koy mour nak sutural ko ya koy mour sutural ko ba nga xamne manké dootul fën ci kanam nit ñi donte yow xam nga ko ci kër ga mais ci gene ci biti day lepp day mouru ndax lan yow ya ko mour ndaysan wattu sa bop bokku na ci point yi nga xamne jigen ju nek amel nako borom kërëm ak la ci mom moy mu sam bopam jigen sam bopam moy baña am borom kër di ndialo mbokki lol tamit buñ koy wax legi doyna war waw am borom kër ba paré nek fa ñuk dem di séti kenen bokku na ci ak yi kon jigen ji sam bopam budé mi ci négu seyam même bu nekul ci négu seyam sax jigen dafa wara sam bopam waye bu nekké ci négu seyam sax dafa fa la gëna wara rawé nak ndax légui adna bi dafa tass mbokk julit di lu bon dafa bari am jëkkeur ba paré am far am jëkkeur am lenen ci wèt gi te li du ay lepp ñun ñep gis nañ ko xewna
kon bokku na ci ak yi moy nga sam sa bop bo nekké ci neegu borom sey do ko sekk ak kenn ku dul sa borom kër adna bi dafa tass mbokk yi lu bon lu ne ngay deg dañu nekkon ci diko deg ci rew yu sori lañ ko don deggé yu bon yoy rew yu sori lañ ko don deggé nan ah way yow li mom nu meuna amé waye legui ñew na ba ci ñun ñu koy gis ci suñuy bëtt kon jigen na sam bopam bu nekké ci neegu seyam nga xamné du ko sekk ak kenn ku dul borom kërëm kenen kum ko sekkal rek bakkar bu reey la bo xamné ray sax mo ca war ray mo ca war sam sa bop sam sa alalu borom kër akla ci jigen ju nek akla ci jigen ju nek ak bo xamne amel nako borom kërëm moy mu sam alalam ndaysan sam alalam sakanalal ko baña yaq li nga xamne mom lay indi ci kër gi bañ ko yaqal ligéyam sam alalam waw bañ ko passar passaré baña def rek né yenn jigéen yi liñuy def né suma ko sakanalé mu dem takki keneen sakanalal rek defal li la war rek yow lool mo la war lool lañ la sant boko defé am ci tiyaba boko yakale du tebu keneen bu ñew waré ñew ñew di lool ndagalu yalla la donte sabab ba nga ca waaw ndagal bu nek amna sabab waye bu yalla ne keneen dana ñew nga yakak nga defal ci yam waaw kon rafet ci rek am ci tiyaba sakal la sa borom kër limu yor ta bu ko yak ndax limu yor ya ko mom limu yor sa njabota ko mom bu fekke mi ngi la kay jox bu fekke mi ngi la kay jox lol tamit soxna ñu baye ci xel bu baax nga xamne ak la nga samal ko sa bop ba do moy waye nga sam alalam ba do ko passer passeré lu mu liggéey indi ci kër gi rek nga doxalé ko ni nga wara doxalé na jëm ci xalé yi na jëm ci seen fajj na jëm ci seen jang waye bu ko passer passeré mukk ci mbédim wala nga def ko leneen lo xamne bokku ci nga samal ko yit njabotam njabotam gi ngeen am ngeen sekk ko yeen ñaar nga def ca lañ ca wara def yar leen lepp lo xamne rek war nga ko def ci njabot gi nga xamne yeen ko sekk nga def ko ci lol tam ak la ci ku jigen ki mu def liko war ci njabot gi yar leen sam leen topato leen bu baakha baakha baax nga samal ko tamit ay secret yakana junju nako legi nga fexé ba secret yi nek sen bir kay ndax bir kër gu nek dafa am secret neegu sey bu nek dafa am secret lolou kenn duko genné ci biti mbokk yi kenn duko genné ci biti amna lo xamné ci bir kër gi lay am amna sax lo xamné ci bir neeg balay am kenn duko genné ci ëtt bi waxuma la ak muy genn ci mbedd ma nak té légui da ngay gis lo xamné ci bir neeg bala waron nek waye waxuma la ëtt légui waye mbedd ma la jëm penc ma la ilaha adina bi doyna war legi lo xamne dañ newon bu mu genn neeg bi secret yo xamne dañ newon bu mu genn neeg bi waxuma la di dem ci salle ba nak bay dem ci eut ba legi nak lolu mbedd ma lañ koy fekk wala fo tourner tassé ak mom kon jigen ju nek war nga sam secret yi am ci biir kër gi mo xam secret yi jëf la mo xam wax la mo xam lu mu mëna doon ta warul genn kër gi warul genn bir neeg bi bu ko genné bul wër sa borom kër soko wéré sa bop nga wér di xana du ngén ben xana gënu la jégé kon foko wéré rek jégal na yow sa bop nga wér yégal na sa bop nga wér mbokk julli di mbokk soxna yi ñu dello ci wat xel yi bu baax xamne li ma wax fi waxon na ca commencement ba ne du ay xass du lo xamne
luñu warul wax la waye laye bir la bo xamne dañ koy laye bir mbok soxna yi ngir ñi ci nek xamne li moy deug ñu continuer ci lool ñi nga xamne nek ñu ci won ñu xamne lañu nekkon du deug li moy deug ñu def ko ndax def ko rek ci lañuy amé texé aduna ndax lool moy neexal sey bu fekke jigen def na li nga xamne moko war benen ñun ñu indi ci li nga xamne mom mo war goor ñum tam ñu def li leen war kon kër gi ben musiba du fi am jamm rek ka fi xew wala bu fekke amna dara lu fa xew da na neexal di jënt lool ndax du sori du xoot waye bu fekke jigen deful li nga xamne mom la ko yalla sant goor tam deful liko yalla sant moy li ñuy dundu legi rek sey yo xamne gën nga yag ñaari at gën nga yag ñetti at ku nekk dem sa yoon ndax jikko yi ci biir sey rafetatul legi jikko yi ci biir sey rafetatul defatuñ ko ngir yalla ku nekk yaang koy defé nam la nexé ku nekk yaang koy def top sa bakkan ku nekk yaang ko jang bayyi suñuy aada ak suñuy ciosan lañ ñu santone ci sey lañ waxone ne jigen non la wara nekké biir kërëm islam lam ñu jangal ñu bayyi lepp roy ñi nga xamné duñu ay roy kay moy ku jigen ki diko gor ga yit bu ñu ñëwé ci mom waaw ndax dañu am ñun luñu gëm dañu gëm ni diiné l'islam bi moy suñu diiné mom lañu yalla sant ñun ñëpp di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ñun ñëpp ne yalla lañu gëm ñun ñëpp ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu gëm te fi de bañ fa commencé wax ba légui li ñuy wax lepp moy yalla neena yenenbi neena sallallahu alayhi wasallam wal tax duñu mel nonu nak comme ñu ne yalla lañu gëm yenenbi lañu gëm lan motax duñ top seen ay ndigal def li ñu sant te ñom dañoo jangal ñuy seyé dañoo jangal jigen ne ko yow li moy sa waru gar ca neegu sey ba jangal goor ne ko li moy sa waru gar ca neegu sey ba ñu jël lepp tek dem top ñeneen ñeneen ño xamne top leen musiba do nga lañuy jural nak ndax ñom li ñuy dund musiba la di ñom est ce duñu nga dund jamm ñi ñi top ni duñu ñu jamm de seen sey togu ñu fa sey bo xamne yow ñaari fan ñett nga ku ne dem yonam han buñu nekké sax dëkk ñom ñaar té sey amul ci lañuy gëna am jamm ke bu sey amé nañ xol wa dëkk bi fiñu nekk ni han ñom buñu nekké dëkk nonu té sey amagul jamm day am wayé bu sey xasse am musiba rek lañuy dund wa légui nak ñun ñu bëgg bayyi suñuy aad ak suñuy tiosan bo xamné dañ daan sey ba ku nekk da ngay ñaan yalla manam ki sul la wala nga sul ko ñun suñu tosan suñu aada loolu lañ xamone senegal bu xasse duggu sey rek naan de rek mo fi jele ñu bëgg baye ñun loolu bëgg top ño xamne sen sey ñaari fan ñett mu jeex loolu musiba la te jigen lu mu am nak te amul sey amul dara da ngay gis sax legi amna ño xamne dañ naan duma ci duggu ndax problème yi dafa bari duma ci duggu ndax nangam nangam ndax li ngay gis ci ay musiba mota da ngay dem ba do ci duggu waye tam fo gis jigen nan duma ci duggu xamal ni amna lamuy def ci souf reglé wul togul ben place lol nang nga duggu ca am jeuker tok sey mo gën mbokk soxna yi ñu bayyi xel bu baax ni def santane borom subhanahu wa ta'ala ci lañuy amé xel mu dal waye bayyi ay santanem ci lañuy dund musiba ndaysan da ngay gis sax fimne ni jigen jo xamne liggey mo koy gëna sey liggey mo koy gëna sey da ngay laaj diw ne ko waye amago jëkkeer ba tay ana gaay mu ne ah man bayyi ma rek ma liggey bayyi ma rek ma liggey ndax legi gor ñu ratun kenn lool lañuy wax ñum tamit goñ yu ratuñ kenn ñom tam bu ñëw ci ñom dinañ wax loolu waaw goñ yu ratuñ kenn lañuy wax bu ko défé dañ nan bayima ma liggéey sama liggéey rek ndax sey dañ ci dugg di am ay problème
dang ci dug moto ñu bari legi dañu ragal dug ci sey waye tam bu len ragal dug ci sey pare di def leneen lolou musiba la di ragal dug ci sey seyo waye bis bu nek gor ñaangi ñew lolou musiba la di kon kay dug ci sey nga am jëkkar ben yon nga sey han liggey bu ñu gënal sey même bu fekke ñi nga xamne ñi ngi ci neegu sey tamit buñu amé liggéey bu meen yakal sen sey buñu jël mukk liggéey bi tek ko ci kaw sey bi na jitu ba paré topoto sa borom kër na jitu ba paré liggéey nak batay baxna ndax kèn duko téré ndax gisunu fi l'islam waxé na jigen bu mu liggéey dedet na liggéey waye na liggéey bo xamné buñ ko yakal seyam waye amna tay ño xamné tay ji buñ len tan lo won liggey ak sey ñu tan liggey ndax li ñu gëm moy goñ yoratuñ kenn legi ah lol tam suñu mbokk yi war nañ ci baye xel nak suñu goor ni wa parce que titel nañ jigen ñi ba ñu ci bari ci ñom dañ nan yoratuñu jigen ni mo taxit jigen ñi danaka sawaruñ ci lu mel non waye dal lu ci mëna am moy ñu fonkar rek neegu sey bu baakha bax xamna ci lañuy amé dom yu baxi gis nga suñu soxna yu baxi ma don lim legi commencé ci khadija ñew ci hajara soxna ibrahim nga xamne mom tayji buñuy dox safa ak marwa mom motax ndax top digelu borom kërëm ñu dem senegal ci suñu mag ñu bax ñi ñu dem ci mam jara buso yaay khadim mustafa radiyallahu ta'ala anhum hein ñu dem ci mam fawad welé ñu dem ci mam adama aïssa ñoñu day wax naani top ñu won liggéey rek baña sey ñoñu daño topon sen digelu borom kër lool motax xolal li ñu am tay ci aduna xolal lu bax li ñu am tay bay nañ fi lo xam dootul fayati ba illa yawmiddin kon waxu dama wax ni ñooñu waxna ko rek barki dem ci conférence ma doon def di ci profiteur di nuyu oustaz saliw kamara bu baax ma ngi koy nuyu diko ziyara bu baax ma sha allah di nuyu suñu mbokk soosé yi nga xamne ño organisé won gamu bi passé ñu leen nuyu ñom ñep di leen ziyara ñom saxu ñom ami traoré ñom ñep bayiwuñu kenn ma nga fa doon wax ne suñu mag ñooñu ma tuddu legi ñom de bayil fu won ay keur dama bëgg am terrain dama bëgg tabax ba tay baxna yoy yep baxna waye dama ne ñom bayiwuñ ko fi won bayiwu ci won alal du ñuy wañi naan mam jaara bu so mo fi bayyi étage bi mo fi bayyi or bi soxna mam fa wad wel mo fi bayyi étage mo fi bayyi or bi ñom kenn waxu len won lool waye luñ fi bayyi ay dom yu bax yo xamne tay ji fuñ len tuddu ma sha Allah ta dootu ñu fay ba ila yawmiddin lol mo am solo ndax lenen lo fi bayilu dul lol da fay raf de tay bi budé or lañ fi bayyi bu don mom lañ fi bayyi tay wala ay kër ana kër ya tay bi bu fekkon soxna fa wad welé étage la fi bayyi wala or la fi bayyi wala kom kom aduna la fi bayyi tay anamu raf na bu yag jeex na bu yag ken waxatul ay waxam way lan la fi bayyi dom ju mel seydil hajji malik ndaysan ak ñeneen ñepp nak kon loolu ñu bayyi ci xel bu baax mbokk soxna yi xamna di yamale fofu waxtaan wi rek ba benen yoon insha allah ñu ñew ci ak yi nga xamne mom la borom kër yi amel soxna yi comme ti soxna yi lañ nekkon tay soxna yi bu leen ñu méré waaw ndax defar rek mo ñu taxajuk waaw yene len jam rek bëgg rek ñu téré téggé ci siratul mustaqim bëgg rek li nga xamné mag ñu bax ñi amon nañ ko ñu am ko tay waye xasuñu kenn lool dama koy bamtu waaw parce que parien say bo waxé dëgg rek ñu da ngay xas ki waaw bo waxé ci jigen ni ñu da ngay xas jigen ni bo waxé ci goor ni ñu tay da ngay xas goor ni wala bok ñi nga faral bayyi ñi motax wax légui ak nakari wax légui ak jafeta nakari xana ñu wax ngir yalla rek waaw ku deg xamne li dal
yalla mo tax ñuy wax waye du xass jigen ñi du faral goor ñi di xass jigen dedet du lolu waye yalla rek mo tax ñuy wax ak bëgg rek mbokk soxna yi defaru ta yalla rek tax kon yalla yalla defal ñu deg ak top ñu leni jéggal bu baax ci kaddu yi bu fekke wax nañ la xamne rek demewul nonu wala bok wax nañ la xamne amna kumu nakari ci xolam ñu koy jéggalu rek diko wax ne lol tax ñu wona juk liñu taxona juk rek moy wax ngir defar wax ngir ñu tege ci siratal mustaqim wax rek ngir ñu xamni li moy deug li moy santane yalla li lañu wara def lol rek mo ñu taxa juk yalla nañ ko déggé nonu yalla nañ yalla bolé ci ñinga xamné buñu déggé ay wax dañuy jël la ci gëna rafet ñu top ko jëfé ko yalla mussal ñu ci heure buñu dégglo ay wax ñingi xol ay njumté ñu critiquer lolou yalla nañ ci yalla mussal waaw yalla ñu yalla mussal ci dégglu waxtaan do jël mukk la ci rafet xeyna ki kan li mo taxon muy wax rafetal ko bu mu rafet déggin ba waye da ngay critiquer njumté ya nga xamné amna ci biir wax ji kon yalla nañ yalla mussal ci lolou té lolou dafa bari légui yalla nañ ci yalla mussal kon yalla yalla defal ñu dégg ak top xamna ñu lay lay jox rendez-vous fi yegenen ñaari ay bis inshallah taala di nuyu ñi nga xamne ñom lañu andalon ci liggey bi di suñu njitu kër serigne omar ndjay ñing koy nuyu diko ziyara bu baax waye tam di nuyu suñu mbokk cheikh touré mom tam ñing koy nuyu diko ziyara bu baax di rafetlu liggey bu am solo bi nga xamne ñing koy def yalla yalla taxaw leen yalla yalla jappale leen ba lepp luñu bëgg yalla jokk ko manam yalla jokk leen buñu jëk bu baaxa baax yalla mën nako ci baaxam yalla nako yalla def waye tam di nuyu sama borom kër di Muhammadu Mustafa Ngiran nga xamne buñu toge fi tay ci digëlam la ñi ngi koy nuyu diko ziyara bu baax di nuyu ñi nga xamne ñi ngi top ci Facebook bi ñi ngi top ci YouTube bi wax deug yalla ak commentaire yu am solo ma sha Allah ñi ngi nuyu ñep di ziyar ñep di ñaanal ñep jamm yalla na yalla jéggal ñu jéggal suñuy way dawlu yalla na yalla defal ñu sutura daiman assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jere ngeen jëf ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر